ci mois de décembre atum 2019 lañ jébbal Serigne Mountakha Mbacké Bassirou loo bu njëkk projet Karamati Xatu Yadi di xasiday Cheikh Ahmadou Bamba yi nga xam ne dañ koy bindaat. loo bu njëkk boobu nga xam ne moom lañ jébbal Serigne bi juróom-benn diwaan moom moo ci nekk di li tàmbalee ci numéro 9 ba 14 ci alxamis dëppoog le 4 juin 2020 jébbalaat nañ Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ñaareelu loo projet. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waa kuréel bésub xasaayid Touba Refane ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jébbal nuyoo beeg ziar bi ki nga xam ne moo jiite liggéey bi bépp muy Serigne Alhaji Elimane Diouf waaye di ko teg ci loxol Baye Mohamed Dour mi nga xam ne moo waral jotaay bii ak jotaay yi fii jaar mu joxal ñu ko mboolem mbokki taalibe yi ne ci biir ak kilifa yi ak mboolem waroomi xam-xam yi fi nekk bu ko defee rek di tuub bu baax a baax ci yéex a addu gi ndax maanaam nekkoon ci ay yitte rek moo tax ñuy doog a tabbi nii waaye waxtaan wi daa mel ni lu jiitu tàkkusaan waroon na tàmbali ak xatmu boobu gis nga biñ koy def sax daa mel ni ci aw yoon la ñu nekk waaye xam ne daa mel ni taaxeerlu loo nañu nit ñi moo tax ñu ne nañ ko daal di jàllale ala kulli xaal bu ko defee rek ñu daal di ñëw ci waxtaan wi itam jëm rek ci xasaayid yi xasida yi nag maam xam naa ne waxtaane ko dana jara leeral ci ne ab tënk bu tënk lool lay doon ak itam wax ci li nga xam ne ca la nga xam nga wax ci la nga teewlu xëy na lu mu néew néew am njëriñ wax ci la nga teewlu lu mu néew néew am njëriñ waaye du lépp lañu jubloo wax ndax kenn mënu ko kon bu ko defee rek danañ tënk waxtaan wi ci junj maanaam buñ na xasida yi mooy lan waaye xasida yi ban wàccuwaay la am ak yenn ci jàggale xasaayid yi yaakaar naa yooyu daal ci tënk tëjee projet boobu nga xam ne moom la ci sëriñ bi yëkkati muy maanaam am jóg mu am solo mu bees ci liggéey bi incha allah loolu buñ ko tënkee dana mën a jëmmal waxtaan wi waroom xam-xam yi fi nekk luñ ci mën a yokk luñ ci mën a dolli ak bu amee ay laaj luñ ci mën a tontu ñu tontu ko luñ ci mën a titam waroom xam-xam yi dimbali ñu ci rek. kon buñ nee xasida wala buñ nee xasaayid rek xasaayid moom baat la boo xam ne maanaam day tegtale lu bari waaye benn ba mooy xasida nag buñ ko waxee baatub arab la comme bi ñuy waxtaan ci wàllum wérdi rek niñ ko waxee woon noonu lay demewaat baatub arab la jóge ci alqasdu jublu ñu ne kon xasida ci langue arab mooy li nga jubloo wax bu ko defee nag arab am ñaari waxin muy weser ak way bu dee nag buñ ne xasida nag ci wàllum littérature mooy wàllum wax yu rafet ak yu demee noonu maanaam mooy wax joo xam ne dañ ko peese defal ko ay daaneel yu méngoo waaye tamit mu toll ci juróom-ñaari bayit nag buñ ko waxee itam mooy wax joo xam ne boroomi xaaj la am maanaa mu mat waaye am xaafiya ñu jublu ca way loolu mooy bayit yaakaar naa am na fuñ ko karmatoon sax maanaam ci way yoo xam ne ñu ngi koy defoon ci wàllum poésie ni ñuy règlement yi wàllum arud boog ñu ngi cey wax naan albaytu qawlun tamma zu ajzai muallafun qasdan muqaffan zai loolu mooy bayit maanaam wax joo xam ne ju mat la am ay xaaj waaye maanaam ñu taalif ko jublu ko ca ndax yonent bi daa am ay waxin yoo xam ne ak ci alquran boo ko peesee dana am wazna mën naa am itam xaafiya waaye boo ko xoolee loolee duñ ko tudde way ndax yonent bi ba mu koy wax wala alquran jubluwoo ca woon way kon xasdu googu rek moo koy génne ci wàllum way kon daal xasida mooy loolu ñu wax ne mooy bayit di ñaari xab mooy rek ligne xasida gi gis wenn ligne wa mooy bayit wa bu ko defee nag bayit boobu boo ci amee juróom-ñaar am nga ak xasida bu dee ci wàllum littérature bu arab bu dee nag ci sëriñ bi moom dafa am ay jagle boppam am itam yeesal gum def mel ni dafa yeesal maanaam lépp loo xam ne yonent bi bàyyi woon na ko fi yonent bi nag lim fi bàyyi woon daf caa bokk maanaam langue arabe
daa bokk ci li mu doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeesal ko waaw waxatuma laa nag diine ca xam-xamam yu yaatu yooyee di alquran ak hadith ak ay fiqh ak tasawuf ak tawhid ak yooyu noonu langue arab nag lim ci yeesal da caa bokk wàllum way ndax fi mu ne buñ ne xasida ci sëriñ bi day mel ni yaakaar naa ku yër téele sëriñ alxaaji Mbàkke boobu xaadimul xadim bi mu tuddee nahjul qawim fi xasaayidi cheikh alxadim mu ngi cay leeral ne maanaam xasida buñ ko waxee ci sëriñ bi day mel ni dina wuuteeg xasida ci wàllum làkku arab ndax ñee juróom-ñaari bayit la ñu wax waaye sëriñ bi da ngay fekk ne maanaam lu manqué juróom-ñaari bayit sax dana ko tuddee xasida dañ ci joxe exemple rek lu demee ni xasida ak sidquhum nga xam ne maanaam juróomi bayit lay war a tollool sidquhum muy sana ilahi dangay gis mu ngi naan la ci biir xasidat yi xam nga waxul xasaayid yi ñu bari nag dañ koy firee xasaayid yi sama xasida yi raw na kawe na xasida yi ñu njëkk ña waaye déedéet xasidat yi la sëriñ bi wax xasidat yi sama xasida gi faqat xasaayid al kiram te juróom bayit kese la kon loolu yaakaar naa ab junj la am ci yoo xam ne ca tarjumaan yàlla naan hadihi xasida nangam nangam te ay juróom bayit lay doon ak yu demee noonu kon nga gis ne foofu rek sëriñ bi indi na fi weneen doxin woo xam ne wuute na ak wa nga xam ne moo amoon ba tey itam maanaam xasida moomu ci sëriñ bi day dem ba day gën a yaatu boo demee ca ñu njëkk ña ndax da ngay gis maanaam mag ñi ñi nga xam ñoo toppoon sëriñ bi te ñu ay jaahil ay woroomi xam-xam yu màgg lañu woon waaye dem na ba xasida buñ ko waxee lañ ci jublu mooy mboolem lu sëriñ bi bind sawa un muy wesar wala muy way te way bu njëkk moo nekkoon xasida naka jekk waaye dem na ba buñ ne xasaayid yi da lay leer ne xisnul abraar ay aaya la ak ay xadis ak i ñaan yu baax waaye da lay leer ne du ay way waaye fi mu ne boo ne fi mu ne ñeme woo wax ne xisnul abraar du ak xasida nga ñëw ci muqaddamatul xidma moom itam mu doon wesar ay sajon waaye fi mu ne nii ñeme woo taxaw ci biir murid yi ne muqaddamatul xidma du xasida kon da nga gisaat ne foofu sëñ bi amaat na geneen wuute gum amaat diggante mag maanaam ñi nga xam ne ñoo tëraloon langue wi doon way bu ko defee bu ñu nee xasaayid yi rek day mel ni lañ cey jublu mooy mboolem mbindum sëriñ bi mboolem mbindum sëriñ bi waaw nga xam ne nag bari na ay tur yu mu koy tudde ci mbindam yenn saa mu ne kitaabati sama mbind mi xasida yi la yenn saa yi mu ne aqlaami wala midaadi wa aqlaami xasida yi la yenn saa yi mu ne tawaalifi xasida yi la mooy daal lépp mbindam moom sëriñ bi bu ñu bëggee tënk rek loolu la ñuy wax yaakaar naa boo demee ci téere sëriñ docteur Salih Salam ba mu cay leeral xam le na fa xasida mooy waaw i'aadatu qiraati almuridiya maanaam téere bi mu tuddee noonu ne dañoo war a jàngataat maanaam yoonu sëriñ bi am na buntu bu mu ca jagleel xasida yi mu am solo lool mu ngi cay wax ne bu ma nee xasida yi liñ ci jublu mooy mboolem mbindum sëriñ bi dox digganteem ak boromam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ay munaajaat la ak ay roxaaniyaat ak ay madaih kon daal lépp luy turaasu sëriñ bi patrimoine am bi mu fi bàyyi ci mbind loolu ci gàttal mooy xasaayid yi mel ni nag sëriñ bi njëkku la bind xasida histoire xasida lu yàgg la ndax maanaam lu jiitu yonent yàlla Isa di gane àddina booba fekk na arab yi xam nañu way di bind mel ni ñi nga wax ne ki njëkk a bind way ci taarixu littérature arab ku ñu wax Muhalhil la tudd Muhalhil moo njëkk a bind way nga xam ne mu nga ko defoon ci lu demee ni bu ma juumut rasal la xaw ma rata di way ko faatu nga xam ne ca la tàmbalee ba ginnaaw gi muallaqaat yi daal di ñëw ñuy bind ay xasida ku gën a rafetle di def ay xawliyaat nga xam ne dañuy jëlu xasida bind ko at mu gudd ba dee ñi jàng lu xëy nañ faral di jàng di ko jël di ko def ci kaaba gi di ko bindee maanaam wurus mbindum wurus nga xam ne dañoo amoon wàllu wurus lool di ko bind ci ay der di ko taf ci kaaba gi ñu di ko dem di ko jàng mu neex lool am solo waaw xam nga loolu foofu la way tàmbalee ci li ñu xam waaye la ñu xamat sax daa mel ni way mën naa jiitu loolu histoire boobu la am ba yonent bi ñëw mel ni am na ak yeesal gum def nga xam ne buñ daan way da ngay way di ndamu yàgg sa famille di wane ne toj naa fii maaman kii ñoo gën a tedd di xas ñu bokkut ci sa xabila sa giir waaye yonent bi mu ñëwee daa mel ni daa soppi way ñi mu àndal di ko way moom yonent bi di way saxaaba yi di way maanaam di tàgg suñu borom di ko kañ di ko ñaan di def ay munaajaat ak yooyu di difaa al islam di ko aar di ko sàmm ci borom xalima yu ñaaw ya di jàmmaarloog ñoom ku ñëw ànd ak sa xabila war a jébbalu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen ñëwee day mel ni da nga daan ànd akub shaa'ir akub xatib maanaam ab waykat ak koo xam ne day ñëw ku éloquent
di jàllale discours bu ko defee loolu ndam lay doon ci yow fi mu ne ku amoon waykat ba gën a mën a way ndam lay doon ci yow bu ñëwee way nag yonent bi di daal di fëgg xasaan ne ko jógal yëkkati ndax moo tax xasaan nee nañu daan na yëkkati xasida ca biir jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ca kaw di yëkkati di joor di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la yonent bi doon waxee naan inna ruuxal qudusi la yu ayidu xasaana bi ma fi ma kaafah bi nabiyahu maam jibril alayhi salaam suñ borom da koy yabal muy dooleel xasaan di ko dëgëral ci défendre gi muy défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xasida lu yàgg la moo tax xasaan fi mu ne kenn mënatu ko fàtte ci waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñeneen ñu mu ca feggooloon ñu mel ne ni Kaabu radiyallahu anhuma seen ginnaaw itam am na ñu ñëwaatoon ci taabiin yi ak ginnaaw taabiin yi di way maanaam nga xam ne ñu ngi way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba siiwee ca am ci darajaat yu màgg a màgg loolu sëriñ bi am na fu mu ñu ko tënkal moo tax sëriñ bi ko jàmbaare la te baax lool te yéene ñëpp li ñu am moo waraloon Kaabun wa Xasaanu bismillah moo waral mu ne ci raaya Kaabun wa Xasaanu wal Busayri qad bara'u wa kulluhum sha'ruhu nurun wa asraru mel ni daam ñu ko jiitu woon di way moom sëriñ bi ci zahir am lu leen yàlla jagleeloon mu war caa sof war a yeesal kon boo war a yeesal faaw nga def muhafaza mooy li fi nekkoon nga sàmm ko waaye sëriñ bi loola da koo sàmm nga xam ne ci biir ay xasidaam rek yenn saa yi mu jël lenn ca lu jiitu ca wa yooyee dugal ko sax ci biir ay xasidaam ngir rek wane ne am na lu fi jiitu woon daal di junj ci raaya ne mel na ni yonent bi du man maa ko njëkk a way ci zahir waaye am na ñu fi nekkoon di ko way te seen way yooyee am na ay leer waaye am na ay secret yu màgg muy lu demee ni way Kaabu ak Xasaan radiyallahu anhuma ak Busayri gis nga boo gisee mimiyam bi muy burda xam nga ne lu am secret la te lu rëy la nga ndax dem nañ ba naan sax ku dul wàlliwu du ko mokkal xam nga loolu lu am solo la ak hamziya bi nga xam ne hamziyam boobu Cheikh Ahmad Tidiane jël na ko sara boo xam ne maanaam sharxul ishaari la bu yéeme nga xam ne Busayri moom ku am solo la waaw nga xam ne boo ñëwee ci mbindum sëriñ bi da nga ciy fekk ay wayam yu bari ci burda bi boo ko miinee wa man takun bi rasulillahi nusratuhu googu noonu muy wax mu nga ca mimi yam boobe boo demee ak walam urid zahrata dunya allati tatafat yada zuhairin bi ma athna ala harami moom la koy waxoon mu ne bi ma athna min abiyati nga ñëwaat ka annahu wa fardu min jalalatihi gis nga sëñ Musaa Ka bi nga koy wax sax ka annahu ca burdu wa fardu moo doon doxiinu faso ba mu bàyyi fardu ca yoonu géej ci jeewal jaak yooyu nga xam ne ku am histoire ak sëriñ bi la loolu lépp nag sëriñ bi li ñuy wax muhafaza mooy sàmm li nga fi fekk moo ko waraloon waaye dafa mel ni nag dañuy wàññi ko tuuti sëñ bi mu ñëwee bind xasida daa mel ni dafa dem ba bu ñu nee xasida rek ci mbindum sëñ bi rek la sa xel di dem waaw nga gisaat ci sëriñ bi itam ay mbindam am ay kéemtaan ak i may yoo xam ne yéeme na lool doo ko fekk feneen waaw loolu nag mooy li ràññale diggante xasida yi ak lu dul moom ci mois de décembre atum 2019 lañ jébbal Serigne Mountakha Mbacké Bassirou loo bu njëkk projet Karamati Xatu Yadi di xasida yi Cheikh Ahmadou Bamba yi nga xam ne dañ koy bindaat loo bu njëkk boobu nga xam ne moom lañ jébbal Serigne bi juróom-benn diwaan moom moo ci nekk di li tàmbalee ci numéro 9 ba 14 ci alxamis dëppoog le 4 juin 2020 jébbalaat nañ Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ñaareelu loo projet